خليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون بسم الله والحمد لله وصلى الله على أفضل مبعوث أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى واقتفى بهديه إلى يوم الدين. إخواني أخواتي في الله لله وإلى الله، معالي العلماء أصحاب الفضيلة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bu ñu musloo ci bakkan ak seytaane yàlla nañ ci yàlla boole musal ñun ñépp. ñu ngi
ubbee wax ji rek ci turu borom bu tedd bi subhanahu wa taala te moo di bismillah di sant yàlla bu baax nag di julli it ci sayidina muhammad di ñaan julli gi nag yàlla na ko yàlla matale ci njabootam ak ci saxaaba yi ak ci taabiina lahum ba ci sunu mbooloo mi yàlla nañ ci yàlla boole ca sunu mag ñi dem ñépp nag di yëkkati kàddu nuyoo di ca wuutu sama sëriñ Sidi Ahmed si moom laa cay wuutu moom moo fi wuutu woon ay magam ginnaaw bi mu amee yéene yàlla dogal mu diisoo ci ki magam ñu jël mbir mi teg ko ci loxoom te boobu ba léegi dellu ci ginnaaw yàlla na yàgg te yàlla defal ko ci lu raw la mu defaloon i maamam na mu tàmbalee woon dafa jafe badaa xariban fi ñu toll it dafa kon delluwaat na ci xaal ba mu tàmbalee woon delluwaat na ci xaal ba mu tàmbalee woon ca Malik ndax xarib la woon booba tund wi kenn xamu ko waaye biñ ko xamee fi mu toll nii yet xaw nañ ko tumuraanke ci tàllal ko loxo li ma wax xam naa ko bu baax maa ngi yéen a dëkk Abdoul Aziz maa ngi yéen a dëkk nag maa ngi ñëpp a dëkk léegi moom dëkk gi yàgg na dëkk gu yàgg leneen la bu ko defee nag Sidi Ahmed ñu leen di nuyu bu baax di leen ziyaare yéen ñëpp di yëkkati kàddu cant nag di ci wutu maamam ak i baayam ak i magam jëmale ko ci waa dëkk bi yépp waaye jëmale ko it ci ñu wuy si te xam ngeen ni Sidi Ahmed bëggal ñu lu baax rek bàyyi ñoo ak yàlla teg ci Abdoul Aziz daf ñoo bàyyi ak yàlla waaw Sidi Ahmed mënuñoo dundal mënuñoo wodd yorul suñu lépp waaye bëggal nañu jàmm teg ko nag ci waxi koo xam ni waxam kenn du ko teggi yaa ayuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida lima waalamu an allaha bayna almari wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun ñépp a ngi fi ba ci tib yeeg courant beeg yépp ci bég ngir kan ngir Seydina Muhammad kon si dañ li nuyu bu baax di leen sant yéen ñëpp araf yi fi jib yépp yàlla dana ko ful yàlla bu ngeen ci umpale waaye fu ngeen di fekkee ti ñaan nangu leen dee leen wax amin bi Chérif di wax laa leen ko bëggoon di wax Abdoul Aziz xam nga ko waxul amin bokkoo dafa am benn jigéen boo xam ni toll na ci juróom-ñett fukki at waaye mu am doom ju mag amagul doom moom am na doom ji di sëy lu yàgg amul doom mu yóbbu ko ci benn sëriñ ba di ko ñaanal waaye doom ji waxul amin yaay jee wax amin ñu teg ca ñetti weer ñeente yaay jëllal mu ñëw ci moom ni ko sëriñ bi man waxuma woon sama bopp mu ne ko waaye yaa doon nangu man mënu ma ci dara yaa doon wax amin waaw kuy wax amin rek di nga am kon yàlla ñu yàlla defal tawfiq yàlla boole ñu jàppale ñun ñëpp dolli seen sutura sag bii ngeen bëgg ci seen kër maam Cheikh El Hadj Malick yàlla leen yàlla defal bu ko raw sagal ngeen ko ci anam yëpp fii ci Fass fële ca Jaksaaw ca Tiwaawan fu ngeen dégg ni njabootu El Hadj Malick nga fa yéene nga fa loolu nag El Hadj Malick mënu ko fay waaye yàlla mën na ko fay yàlla leen ko yàlla fayal boppam te dara indiwu leen lu dul déglu kan mooy Seydina Muhammad yonent bi nag Abdoul Aziz war nañ koo génne bayna daffatayil kitaab bi ñaari naro yi tiim téere ñi tànc téere bi war nañ cee génne yonent bi ba ñépp gis ko làmmiñ wi it war na koo wanaaso ba mu àgg ci xolam ndax ñu dund ko waaye yemale ko ci biir téere bi rek du feeñ ci jikko yi du feeñ ci jëmm yi du feeñ ci comportement yi taxuñu woon ñuy wax yemale ko ci làmmiñ yi it taxuñu woon ñuy wax déedéet li taxoon ñuy wax mooy ñu jël ci moom ay jikko
te jikko yi nëbbu ci dara. sànq da ngay wax ci Cheikh Al Hadj Malick li am surtout xurran xaalisan kulla wichati ngeen may ma rek entre guillemets foofu ma waxtaan ak Abdou Aziz tuuti. xam nga foofu dama la Seydi Hadj Malick daga mucc na ci ñëpp daf ko njëkk ci njabootam njëkk ko ci des ci ñi ci des yëpp xoolal doom ji bi muy ñëw ci moom afil basitati bil xaqi am fi sama kooku xel mawjud mu dem ba ci biir bu ne subhanahu min ilahin waxidin samadin lahu lbaqa wa sanaun fihi taxlidu moom borom bi subhanahu wa taala mu dem ba ca biir mu ne fardun alal ibni waaye wa antal walidul barru kooku reconnaître na li bàyyam mel ci moom ci ni yàlla ni mu def ci moom ci yàlla lu mu ca teg fardun alal ibni wa antal walidul barru ba tey yaa ustaaz أنت الوالد البر يا أستاذ سنين أرضنا على الابن شكر الوالدين ومولاي والد البر يا أستاذ سنين kon wajur li Cherif li ki doon jottali Cherif wax léegi wax ni nañu góorgóorluwaat ci sunu njaboot taxawaat ci sunu njaboot ba ñuy sunu njaboot yëg ni am na lu ñu def ci ñoom mu dem ba ca biir ni ko kat mbir moomu Abdul Aziz mu ne ko yemale woo ko ci man rek mu mel ni dañ ko ne lu tax mu ne ko ruttan nufuusa li diinillaahi iblisu mabtasamat yar ay bakkan ba iblis amul ci ñoom yoon Seydi Hadji Malick def na ko mu dem ba ca biir nag mu di ko wax ni am na loo xam ne dañ ko gis ci yow nga di ko jëfe mooy awatta fi nafsi aadatin warifta biha sidqun li jafe zuhdun li jafe insaafun li jafe tajwidun li jafe lu ko firi lu ko firi فردٌ على الابن شكر الوالدين ومولاي والد البر يا أستاذ Abdul Aziz li gën a jafe ci nit mooy dëggu xam nga wax dëgg ak dëgg du benn bari na ñuy wax dëgg te dëgguwuñu bari na ñuy wax dëgg lool te dëgguwuñu déedéet Abdul Aziz bari na kuy jàng alquran du dëgg mu jàng ko ba pare jëfewu ko kooku kana moo tax alquran ñeent ko gàddaay am na koo xam ne kii waxul sax ci dégg alquran dara kooku gàddaay na alquran waaye ki koy jàng du ko jëfe it daf ko gàddaay moo tax li ma taquluuna kabura maqtan inda allahi maa la afala yatadabbaruuna alqurana am kon nañ ko tijji te jëfe ko kon Cheikh El Hadj Mansour wax nañu kan mooy Cheikh El Hadj Malick sëñ Babacar itam di ñu wan ni bàyyam jàngal na ko waaye cheikh la ko booleel muridul qalbi cheikhi yanaalu bi gaayati ينال به بغاية ما خليفنا فندعو الله طريقته فما حرج ملام من ببيضته dégg nga tooñ de ينال به بغاية ما يرام فبيضته تباع أخي بألف فما للفرخ في بيع كلام فبيضته تباع أخي بألف فما للفرخ في بيع كلام Cheikh Hadj Malick
li ma ni sànq mu ne li an sirtu xurran xaalisan kulla wisaati amatuma kenn ku may poñe ci sama njaboot wala ku ma yàlla jox xurran yorul ma bor kenn topp ma benn xaq du doom du kenn ci biir kër gi moo tax ma sirtu xurran liberté totale laa am waaye sama digganteeg sama borom nag moo tax mënuma ci am moo tax mu ne ko joxuma kenn sama bopp rek yow rek laa ko jox moo tax kii ñuy tàntal tey muy Seydina Muhammad biñ ko laajee Cheikh Al Hadj Malick mu ne man day seexay sama sëriñ waaye yàlla ma roy la yonent bi nag mbokk yi nañ ko tijji ci téere yi génne ko ci téere yi ñëpp gis waaye ci sunuy jëmm teggi ko ci sunu làmmiñ nit lu ñuy wax muy waxi Seydina Muhammad kenn gënu ko tedd ruuxan aqlan badanan qadran zikran fadlan nublan qalban niyatan qasdan lii yëpp yonent bi daf ko tegu caw te kenn ëppale wu ko kenn gënu koo tedd it judd ak i bokk ki ko jàngal moom rek la jàngal ki ko yar moom rek la yar moo tax mu raw ñépp moom nabi sallallahu alayhi wa sallam tolloowul ak kenn Abdul Aziz te du tolloo kenn te kenn du ko dab moo tax yàlla ni roy leen ko junneeg million bu la gënal waxuma ni bon na di dama ne bu la gënal rek bu la gënal waaye day jeex dafay jeex te yonent bi du jeex du jeexle moo tax Abdul Aziz bari na kuy julli ci yonent bi amoo ca dara bari na lii ma leen di wax xale yi na ngeen dellu ci fiqhu siirati bu Muhammadul Ghazali ca muqaddima ba page 4 ak page 5 na ngeen ca dellu ngeen xool ko bu baax a baax xale yi liir na ngeen ca dellu ngeen xool ko bu baax a baax a baax yàlla ci yàlla jàppale bu baax nag ñu dajawaat ci ëtt bi di ëttu teraanga di ëttu xam-xam di ëttu bu lew boo xam ne bi nanguwuñ ko ci force nanguwuñ ko ci cëriñ dañu ko jox ci ëtt muy ëtt bu lew ñu teg ko ci loxol koo xam ne ki xam na luy ëtt mu teg ci ku gore ku ñu xam dañ ko daan tudde wér gaa tax ñu di ko tudde daj ku dal ci kawam ku mu dal ci sa kaw ñu dajewaat fii nag ci coobare borom bi subhanahu wa taala nafaraat tuuti ci siira duma ci sori ndax sama sang laal na ko ba pare siira la boo xam ne bi leeru kese la moom yonent bi qad jaakum min allahi wa kitaabun mubin jikkoom it lépp a tedd mbokk yi nañ defaraat jikko yi Sénégal jikko bu sant eskay amatu fi jikko yëpp accam la sant Abdou Aziz ban jikko nga fi gis bu sant eskay ku la ni man am naa ko foo ko gisee maa bëgg mbëggeel gaa tax mbëggeel yéenay wax ni jël na kon Seydina Muhammad Abdou Aziz siiraam dafa fees del lépp yiw la bari may lool ak xeeti may mu nekk ku mën a yar nit nag moo tax itam yarit amul dañ ngeen dellu siwaat Sénégal dañ ngeen dellu siwaat dañuy wax nag faqidu shay'i la yu'tihi nit mën na maye lu mu am waaye nit mënut a maye lu mu amul ba tax na kon ñun waajur yi nañ defaraat yar suñu bopp na Muhammad Qutb waxoon ni kayfa nurabbi anfusana bi anfusina comme que dem nga ba toll ci certain âge kenn mënatu laa wax defal nii yow yaay wëlbati ko yaral sa bopp nit day yar boppam Abdul Aziz nit bu dul yar boppam mag ñëpp dañoo yar sa bopp surtout sa turando sëñ Abdou dafa yar boppam be dem na ba ni ma benn bi sëñ Babacar man de bu ma gisatul mag mu ma fàttalikoo mag ñi dellu jag saaw seeti bant mu mag ñi daan wéeru ma damm ko di ko fanaanoo bis bu nekk bu ma xëyee sama xel dem ci mag
محاسبة قبل القيامة تربح دون خسران وحاسب النفس في الدنيا محاسبة قبل القيامة تربح دون خسران وحاسب النفس في الدنيا waa ji nee na li ma doon wax sànq nee na laysa min allaiqi an yabqa rasulallahi bayna alkutubi xabisan aw fi sanaaya al alsina nee na war nañ ko cee génne fu ñu toll rek di ko tudd mais jikko yi feeñagul waaw fu ñu toll ubbi téere yi xool ko liir ko jàng ko mais jikko yi feeñagul ci ñun nee na loolu nañ ci jóg bu baax a baax a baax nee na dem na ba benn xol yëngootul ci yonent bi lamiñ yëg cër yi rek a yëngu waaye xol yi yëngootuñu ci rasulillah lii may wax na ngeen dem ci téere bi ma leen wax Muhammadul Ghazali bu Égypte moo bind benn téere tudde ko fiqhu siira ca muqaddima ba ca ñeenteelu paas ba ak juróomeelu paas ba def na ci lu ëpp lii may wax te ku ci dem sa fit dana gën a delluwaat ci nga bàyyi xel rasulillahi bu baax a baax nee na gàmm yi yëpp dañ ko doon ci sunu maam rek di ko def mais xamuñu lu tax ñu di ko def waaye mag ñi xamoon nañu ñoom lu tax ñu di ko def ah ñun xamuñu ko. xoolal lan la ñu ubbee gàmm gi ñu njëkk a def Tiwaawan gàmm gi ñu njëkk a def Tiwaawan lan lañ ko ubbee am na ku ko wax alquran kii jàng min zalika ba kaaf yi kii jàng kaaf haaba naasi te kaana quraanan yamshi bayna naasi moom Seydina Muhammad alquran ju daan dox la bu yëkkatee fu mu toll di nga xam ni aaya bii mu ngi ci toll moom Seydina Muhammad alquran loolu ko yëkkati yàlla ci yàlla na yéex bu demee ñépp a koy gunge ji diggante bi nit ku nekk war dafay xamanteeg nit ñi bu baax a baax li sëñ Babacar Mansour di wax naan moytu leen di xooloo ilimaan yi wóorul ku ci dee ba ñu tegal la ilimaan benn bis ci sa kanam mu kàbbar te nit ñi naan amin te kenn xamul lu muy ñaan war ngaa jubóog ilimaan bu baax a baax yàlla ñu yàlla jàppale ñu roy Seydina Muhammad ci bu ñu xamee personnalité ban la ñu yoroon ci jëf ci wax ak ci loo fekk ci lu baax ànd ci jullit day fexe bëgg Seydina Muhammad fexe ba bëggeel googu yokk bu mu yem ci yokk rek na barkeel mu ci lay xam dana dem ba xam ci saxaaba yi nuñ doon dunde xaj yow gisuloo seexal xaaj Maalik waaye mën nga ñu koo nettali ci waxi mag ñi mën nga ñu koo nettali ci jëfi mag ñi loolu mooy am solo ñu soxla it yow it nga jël ko def ko ci say doom muy dem ba keroog àdduna du tukki nga xam ne du fay mukk moo tax say maam Cheikh El Hadj Malick wax na ci juddu bi wax na ba wax bañ koy denc ja ko doon denc ak lépp wax na ko diggante boobu wax na ci tufuula bi mu nekkee xale wax na bi mu nekkee ndaw wax na bi mu nekkee di woote di jàngale wax na bi muy xeex wax na nan la Seydina Muhammad doon muñi wax yooyu yëpp Cheikh El Hadj Malick wax na ko wax na ba wax ni yonent bi nekkee woon borom kër nekk jëkkër Abdul Aziz boobu jëkkër benn jëkkër dootu ni mel ni nan la nekkee woon bàyyi wax na ko nan la nekkee woon jiite arme wax na ko nan la waxoon nekkee woon kilifa gu nekk ci kanamu mbooloo mi wax na ko nan la nekkee woon politicien pire moom Seydina Muhammad aw du politique nit ñee ko yàq rek
nit ñee ko soppi rek defe ko neneen waaye politique musta bon ku defaru ci lañ la defare politique ci politique la ñu dugalee buur yu bare moom la Seydina Muhammad yónni rek ku mu yónni rek nga dem mu wax la ni ngay jëflanteeg moom ba ñu nangul ko ñoom ñëpp ñu nangul ko mu jagleel ñu nag jagleel rasulillahi wàcc alquran ci moom ngir ñëpp tënku ci. Abdul Aziz jàngalekat yëpp dama koy wax fu nekk bala ñuy joxe épreuve yi rek fin d'année dafa jot ñu dem ba xale yi dugg ci biir classe ñu ñëw xool ndax indiwuñu dara ci kayit kuy dugg ñu fóoye la ba pare soog lay bàyyi nga dugg ci biir foofu lañ lay tàllale li ñuy wax épreuve yi teg ko ci sa loxo mais ñun nag fi mu tollu épreuve aljanna ngi ci sunu loxo kenn ku nekk épreuve aljanna ngi ci sa loxo amul kenn ku yoonu aljanna nekkul ci sa loxo yaay seet nag ndax bëgg ngaa dem wala bëggoo dem waaye kenn umpalewu ko inna hadaynaahu imma wa imma kon mu ngi ci sunu loxo laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu fa man yakfur bi taaxuti wa yumin billahi faqad istamsaka lam fi saama wallahu waliyu alladina yuxrijuhum mina ilan walladina kafaru awliyaahum taaxut yuxrijunahum minan ila sunu sang bi wax na sànq wax bu rëy daf koy wax rek sama xel dem ci yont yàlla Suleymaan ba mu yónnee ca Belqiis ni innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim allah taalu alayya waatuni waaw mu dem ba ca biir mu ñëw woo gaayam ji gaa ñu ni ko nahnu ulu quwa mu ne leen déedéet innal muluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa jaalu aizzata ahliha wa jaalu aizzata ahliha adilla kon bàyyil fa inni mursilatun ilayhim bi hadiya bu boobaa fa naziratun bi ma yarji'ul mursalun xoolal jamono bii ñu toll pap doomi soxna yëpp yàqu nañu foofu ni mu ko waxee sànq wax ju rëy la daaw góor xanaa bëgg ci millions yi may wax kon déglu ma kii tagal te sol ne di bari wali million de te kii ma lay waxal day joxe million ci boo ko déggoo xam nga ñaar dañu am Abdul Aziz ñaar dañu am kiy joxe addiya ci sutura ak ki la koy jox publiquement bàyyi lu ñu yàlla suturaal jox la ko te mus laa wax mukk maa jox Abdul Aziz te lépp di teraanga tabarakallahu kon bi nga xam ne loolu am na Belqiis dafa yónnee yonent yàlla Suleymaan dafa yónnee ci Belqiis pour mu tuur si dugg si ci diine ñaata diine ab mës a am mu jeex takk waaye beneen diine mës a am min ladun abina abil bashar ba ci Sayyidina Muhammad benn diine rek a fi am dañ koy tuddee neneen rek waaye benn diine rek a fi am bi loolu amee moom Belqiis daal di woote ñu wootee ñi mu àndal ñu ko ñun borom bi doole mu ngi leen déet am na ñoo xam ne bu ñu dugg see ci kër gi dëkk bi dañ leen toroxal de bàyyil ma seet ndax ñoom xaalis ñoo leen yëkkati wala yàlla moo leen yëkkati dajale ay jaam ak xaalis ak lépp rek or beeg lépp mu sëf ko ci ay lu dul jeex bi mu demee baax si ci Suleymaan mu ne atumidduunanii bi maalin fa ma aataani allahu xayr alal yëkkati da ngeen may jox alal yëkkati ma li ma yàlla jox moo gën fuuf du jeex te lii dafay jeex te tey ana mbokk yi ana waxuma dem de ñi fi toog te war a waxal diini tey nangu ak yow it di bul tudd sëriñ si fabda bi nafsika fanhaha an ghayyiha fa idha intahat bihi fa anta hakim kon alquran dafa ñëw pour teg ñu ci yoon inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam kon ñun ñëpp ñu war a defarwaat alquran dafa ñëw pour fóot suñuy bakkan génn ci lépp lu tilim ba mu set sa góor ga waxoon na ko Seydi Hadj Mahamadul Mansour alquran dafa ñëw pour teg ñu ci yoon teg ñu it ci yoonu dëgg woo xam ne benn yoon rek la Abdul Aziz fii ak Jaksaaw benn yoon rek la fan amul ñaar amul teggi Abdul Aziz kuy teggi tegoo ko ci yoon kuy teggi tegoo ko ci yoon ndax mën ngaa teggi yiw
ñaara am sama mbokk wax na ko sant delloo yàlla cër ak fexe ba mucc ci bokkaale. mucc ci bokkaale. benn mag mu yàlla baaxe dafa toog ci biiri nit sant yàlla ñu ne ko lay sant yàlla mu ne leen ba ma xàmmee ba léegi musuma bokkaale ak yàlla dara. benn haatif dikk ni ko ndox ma fekk dañ ko joxoon mu lekk ba pare jox ko ay njar ak yépp mu naan ba pare mu ne bu naanee ndox mi lor ko. ndoxay lore walla yàllay lore kon kenn muccul ci bokkaale néew na Abdul Aziz. jox yàlla sunu bopp ci anam yépp nag képp koo xam ni kii muccoo ci bokkaale nekkoo ci diine ju tegu ci yoon. yonente ñépp na lañu meloon. bari na tey ay jullit ñoo xam ne Abdul Aziz boo leen gisee ni jullit lañu te duñu ay jullit. waaw waaw bari na lool ñu ci biir jàkk jéeg ñépp tey julli Abdul Aziz julli di sëgg ak siggi bokkul ak julli de. lu seen maam Cheikh Al Hadji Malick waxoon ay doom njabootam ñu leen doon moytu la ñu ñuy àndal jàkka ja ñu ngeen di àndal jàkka ja laa leen di moytu la waxuma ñu ci mbedd mi. bari na ñu nekk ci jàkka ji te nekk ñu fa Abdul Aziz. moo tax alquran toujours mu ngi wax ni li nga wax léegi taqwallaahi yàlla ñu ci yàlla diigal. am na ku ko firee ni mooy na sa maam Cheikh Al Hadji Malick defoon ñu dogal ko tool muy bay am benn mbooy gu nekk ci kanamam te am na ku ko bëgg a defar mag du ni ko fële la dig bi ya mu ne déedéet nañ leen dem ba àgg fa wàññeeku bu leen ma ko wan ngir bañ a jël toolu jàmbur ndax bu ñu ko ne fële la mu siggi xool danaan lële ku ko moom bu ne lële ku ko moom nag xelam nekk ca borom rus ko ñu yóbbu ko loolu la doon daw wàcc na di jëm Njaasaan moom Cheikh Al Hadji Malick war ci fas ñëw ba tolloog benn tool rek fas wi sëgg dagg catu ngooñ ba ca kaw mu wàcc fas wi ni fas wi daal dootu ko mën a war ndax lekk na lu mu moomul. ku ñëw ñu ne ko ku ñëw rek ni ko góor gi bu ne ah man de sama fas dafa lekk lii te xaw ma borom tool bi nañ ko wool benn waay ñu ko sëriñ bi demal li du dara mu ne déedéet woo leen ko mu ñëw rek ca catu ngooñ ma la laal tuuti catu ngooñ te am na lu sama waay doon wax léegi di fat rek yëfi jàmbur yi di dem wóorul borom ñëw ba baal ko muy soog di waraat fas bu ko baalu woon du ko waraat mukk. alquran dafay ñëw di tere bépp jikko bu bon mbewte soxor wor kiñaan pexe ak ñaaw yépp alquran daf koy tere yàlla ñu ci yàlla dimbale nag. lislaam moom la mboolem yonent yi indi da ko tàmbale ci maam Aadama ba ci sayyidina Muhammad boobu diine rekk fi mës di am lislaam rekk mës di am rekk te ku jàppale leen lu dul lislaam jàppoo dara inna diina inda allahi al islaam te it kenn mënu cee wuute ndax lépp ni jóge ci yàlla miy wax nag ni inna diina inda allahi al islaam ñun ñu bëgg wut yeneen diine teg ko ci sunu kanam di nangu lu yàlla nanguwul xam nga foo jëm. yonent yépp foofu lañ jaaroon te kenn ku ci nekk moyen yàlla yàlla jox fexe nga ba màbb ci lépp luy nuroog bokkaale màbb nga ko ci moyen yàlla jox. moo tax wa laqad ba'athna fi kulli ummatin an u'budullaha wajtanibu taaxut nag dana nekk jinne ju kenn gisul wala mu nekk nit koo xam ne kii ni ko sama sang bi doon waxee léegi day dem bay woote ni moom mooy yàlla
nee na lu ma wax ni mu am na ni du dee man bu ma sañoon mu ne du ma dee ka ko wax déet kon ko bu dee na am kon bu mu dee bu ko defee Abdoul Aziz jinne yaa ngi fii itam ñu ngi ci Sénégal léegi bari fi loolu léegi jinne yi def loolu nit ñi nga xam ne ay jinne lañu di sulli loolu nit ñi ñu suul nit ñi léegi di ci def lu nekk nit ñaa ngi sulli ay néew di dagg seeni loxo ak seeni baaraam ak seeni bët dafa am ñu fi dugg si ñu fi bokkul woon dafa am ñu fi dugg si ñu fi bokkul woon ñooñu ñooy laaj yooyu ay fétiche yooyu rek lañu mën am nañ Abdoul Aziz ñoo xam ne nag rek mooy seen yàlla ñoom nag rek la ñuy jàmm am na ñoo xam ne doj rek la ñuy jàmm am na ñoo xam ni seytaane la ñuy jàmm seytaane bu féttéerlu am na ñoo xam ni ay yonent la ñuy jàmm te yonent yooyu benn bu kenn ku ci nekk mucc nga ci am na ñoo xam ni ay waliyu la ñuy jàmm te waliyu yooyu ñoom ñëpp dégagé nañu seen responsabilité kenn amu ci dara léegi dem na bay mbir mi yéeg fu ëpp foofu am na ñoo xam ne tey ñooy daganal donte ne lu yàlla xaraamal la ñu daganal ko nit ñi jàpp ni dagan na am na ñoo xam ne dañuy xaraamal lu yàlla daganal ñu ni jàpp ni dafa xaraam kon ñooñu ñana foo leen romb moo tax li ëpp ci loi yi nga xam dañ ko tëral dem ba daganal sàngara dem ba daganal riba dem ba daganal li sama mbokk mi doon wax léegi mooy jaxasoo gi te jaxasoo gi ñun ñëpp ñu war ko di daw ku nekk war nga ko daw Abdoul Aziz xam nga waa ji nee na ku xool Cherif waaw xam loolu am na ndax boo xoolee lu bon lu bon rek mooy lan am bakkaar bu dul waaw boo ko defee fii benn waay dafa lii ndax di laaj Seydina Muhammad ndax bu ma ànd ak sama soxna danaa ci am tuyaaba mu ne seetal ndax boo ko defoon fu daganul doo ci am bakkaar gëm nañ ni yàlla am na gëm nañ ni lépp am na mais mënuñoo tegu ci alquran li bu digle ci leneen rek la ñuy tegu waaye duñ tegu mukk ci alquran te léegi ñun dem nañu foofu toll nañu ci période boobu bu ñu bëggee ñu ngi ci bu ñu bañee ñu ngi ci ndax lépp ànd jaxasoo kenn xamatul lu baax ak lu bon xam nañ ni yàlla yor wërsëg xam nañ ni yàlla mën na lépp waaye nanguwuñu sharia jiitu leen lépp luy sharia nangootuñu mu jiitu leen lépp luy programme sharia nangootuñu mu jiitu leen nit ay jóge fële ka ñëw tëralal leen ñu ànd ci la nit ki tëral bàyyi li yàlla tëral ba pare dumoo yi nag yàlla totalement yàlla ci yàlla boole musal moo tax nii réew mi mel il faut que mu mel ko nii réew mi mel ci mbon ak ci yàqute kenn amatul sañ-sañ wax nañ bàyyi nangam kenn amatul sañ-sañu contacter koo xam ne kii dafa tëral lu mu tëralul nga bàyyi ko léegi kenn lu yëgal kenn ku mu neex nga jël wote mbir wote ko ñëpp di ànd ci jàpp te loolu buñ ci saxee mbokk yi demul fenn mbokk yi seen kër jot na waaye daal li ñuy dund du lu baax du lu bon dañu jaxase lépp yàlla ñu yàlla boole jàppale bu baax nag suñu diine yàlla nañ ko xamaat yàlla nañuy jëfe li yàlla santaane am sax gu wér ci li nga xam ne mooy xiyamu diini te mooy jikkoy diine Abdoul Aziz nit a ngi woor nit a ngi julli nit a ngi aji nit a ngi génne asaka te joxul benn cër sharia lépp lu sharia di tere yaa ngi koy def ci wàllu yépp nag léegi nga gis ku naan ba ni at taxaw di julli naan ci biir jàkk ji la koy def see sax moo tax alquran mbokk yi nañ ci delluwaat
jàngalaat njaboot gi di takke ji jàkka ja di ko tase jàkka ja di jullee jàkka ja néew di ko fa miraase yooyu yëpp nit ñaa ngi julli waaye boo tayee takk foo koy takke ji boo ko dee tas boo dee jullee booy miraas lii yëpp nag te bu mujj boobu gën a garaaw ci léppam miraas ku ko tëral moo ko tëral séddale ko ni ñu ko war a séddalee waaye ñu ne yàlla maanduwul ak loolu la ñu wax Abdou Aziz loolu la ñu wax te ñun ñëpp ci ànd nag yàlla ñu yàlla boole jàppale yàlla defal ñu tawfiq bu baax nag yàlla boole ñu musal ñun ñëpp defaral ñu sunu diine defaral ñu sunu lépp yàlla ñu ko yàlla defal ci barkeelatu bi des na rek nag ñu waxtaan wu gàtt ci sunu biir te moo di nan la ñuy fexee ba defar sunu mujj mot na xam Abdoul Aziz te bàyyi lu bari nag il faut que ñu bàyyi li mujj gu rafet àndalul li mujj gu rafet àndalul nañ ko bàyyi mooy li Sénégal nekkee te mun cee jóg li Sénégal nekkee te mun cee jóg bëgg ànd ak yàlla par intérêt mais àndul ak yàlla pour jaamu ko par intérêt ngay ànd ak yàlla Abdoul Aziz am na ñu ànd ak yow waaye seen bopp la ñu àndal danaa la booleeg waa ji bu ko defee nag ñun ñëpp ñu ànd jubluwaat ci loolu defar suñu bopp mbokk yi defar suñu bopp ci ni ko yàlla bëggee bañ koo defar ci ni ñu ko bëggee yàlla waxul kenn bul am ñun ñi fi toog ñun ñëpp waroon nañu liggéey pour génne asaka waaye asaka fu ñu koy déggati léegi fu ñu di dégg asaka Abdou Aziz kañ nga gëj a joxe asaka am nga lu ko ëpp fu ngeen di dégg asaka damay laaj nag te yàlla tax fu ngeen di dégg asaka màkk joxewuñu asaka dañuy jënd nit ñi ak seen pas-pas pour senser li fi nekk waaye joxewuñu asaka li fi dugg si yëpp pour senser li fi nekk la waaye joxewuñu asaka te fañ ko waroon joxe passé nañ ko ndax asaka wartu jéggi fu ñuy wàññee julli wartu ko jéggi Abdou Aziz non dafa ne nu ñu koy joxee dafa am ñu yàlla tànnal boppam lil mu tuddati innama sadaqatu lil wa fi wabni ñii la ko yàlla jox léegi nga gis sax koo xam ne kii dafa tukki mais borom xaalis la mais mu dem ba ci àll bi la mu foogoon dana ko yóbbu ko xaalisam jeex bu fekkee ñuy séddale asaka am na ci droit donte ne borom alal la ñu jox ko ci dépendre ko mu dem waaye ñëw ci waxoon naa ko fi ba mu andil ma fi problème ñëw ci kilifa yi di leen jox te kilifa yi nga ëppale yow mi leen di jox yooyu lislaam nanguwu ko bu ko defee nag il faut que ñu bàyyiwaat loolu xel te mbokk yi sunu mbokki jigéen yi ngeen di muuru dee leen muuru waaw bismillah muuru gi ñun sunu bu fekkee sunu bopp nag kenn bëggul kenn ku muuru waaye yàlla moo digle muuru te muuru gi seen avantage la bu ngeen gisee Xadija xam li taxoon Seydina Muhammad daanu ci wetam ci musóor la ko xamee daf ko ni bu ma fuqatee musóor gi bu dee seytaan la du dem waaye bu dee malaayka du gis bopp jigéen mu ne fuqat musóor gi yonent bi dellu si waat ci sagoom moo tax mu ne ko Xadijatu sakkanat fil qalbi qailatan lam yuxsika allahu fi daarayni laa takimi waaw yàlla du la toroxal mukk joxe la ko it buñ ko mënee bàyyi moo gën waaw buñ ko mënee bàyyi moo gën am na ñu ko passé sax naan la waaye ayul sama càmmiñ nga
doy na waar. benn bindkat ci wàllu fiq ndeysaan ci benn majalla al arabi nee na weñ gu fanaan ci fuur ay at ñu génne ko tàngooroo nga téye ko moo gënal yàlla nga jox jigéen loxo. waaye nag léegi ubbi nañu porte yi ba kenn mënatu cee mucc bu ko defee nag yooyu il faut que ñu bàyyi ko xel koo xam ne kii qul lil mu'minina déglootu leen de ma bàyyi ak waxtaan wi bokk ah li ma wax jarta tiital di ji Lamin xam nga Lamin xam nga tiit ak ragal bokkuñu ah tiit ak ragal bokkuñu bu ngeen déggee bettu wàllu fetal bi ngay dox ci àll bi ànd ak soldat yi ba ñuy tël noo def ak sa réaction sa ban réaction nga def wax ba ban réaction nga def ah balay daw am na noo def la bi après sa xel soog di dellu si nga jéem a nag seet kooku kana waaw mais ban réaction nga def bi ngay déggee bal bi ndégoo nii ba sa comment bu ko defee ragal yàlla ak ñeme yàlla dafa wute bu ko defee yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel bu baax tey julli waxtu nag foofu laa doon jëm si julli waxtu jot na mbokk yi julli xam am résultat wu julli jot na mais léegi ñu bari ñu ngi julli ba tey mënuñu am résultat wu julli. Pape Sambare tax na mënuma tooñ njóobeen yi waaye ma dem ci ndaween yi Pape Sambare sama xarit la sama lépp la ma laaj ndaween yi lu tax ñuy lekk xiif rek lekk li ñu lekk rek pour xiif bu biir feesee ñu nelaw bu jeexee bu nekkee dese kon boo ko génnee da nga war a xiifaat ci yoon waaye amul lu tax ñuy lekk xiif rek a tax ñuy lekk def leen attention bu baax ci may laaj nii am na cause bu tax ñuy lekk muy ferñeent yi nekk ci biir lekk gi ferñeent yooyu boo ko lekkee ci lekk gu am lekk dina ci jële wér donte ne biir bi jël na ci li mu war a jël ba pare li ci des nekk dese nga génne ko bu dee ndox nga tuur ko xam nga kon lekk gi kulu washrabu waxuñu lekk n'importe quel lekk mais lekk gi nga xam ni am na ferñeent yi ci wàllu vitamine C vitamine nangam lii jëm ci deret ji lii jëm ci yax yi lii jëm ci yëpp nga lekk ko bu deret ji demee ba nga xam ne jël na loola day mujj la ca des day nekk waaw nga génne ko kon lu tax ñuy julli ragal yàlla mënu yàlla ragluwul nit a raglu lu tax ñuy julli Mansour lekk jaamu yàlla la nelaw jaamu yàlla la julli jaamu yàlla la mais lu tax julli ci la bokk xam ngeen ni kuy julli du fen lan mooy fen wax lu dul dëgg du fen wax lu dul dëgg du fen wax dëgg gu am gu nga laajul te sa yoon nekku ci loolu mooy fen kii papaam Abdou mës na ko wax ni ko yaa ak Serigne Mbaye bu ngeen bañee di fen dee leen wax joo xam ne yéen a koy war a wax yàlla na fekk na kii wax di kooka la muy wax di fa mu koy waxe ñam koy waxal nee na wax bu génnee fii di nga mucc ci fen kuy julli du jëw ak njaaloo bu ci gën a bon yow yées njaalo moom bu ko kenn def ku ko def dañ laa war a boo amee soxna ku ko def dañ laa war a waaye fanweeri njaalo sa maam Cheikh Hadji Malick wax na ko fanweeri njaalo ak lan ak moo tax fanweeri njaalo yéen a dëkk ci kër gi di tey way yi waaw kañ mbokk
waaw darbu la ah bari na ñuy dox ci suuf ay néew lañu Lamin bari na ñuy dox bu ko defee nag wa qad nuzila alaykum fi lkitabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahzi bu booba fala bu ngeen ko defee innakum idan misluhum seen soppe ba di soppe Tijaan seen baay ba Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz dafay boo defee njuumte ci wetam mu daal di la ko baal ma xàq daal di la koy wax ni dara waral ko fekkee rek ko waral ndax bu baaxee nga am ca waaye bu bonee it nga am ca kon yooyu yëpp moo taxoon mu di ko tere ñu defaraat suñu jikko mbokk yi defaraat suñu yar mënuñoo wax lépp ndax bër set na waaye ñii Sénégal ma en tant que ay jullit bu ñu nee Sénégal 13 millions bu ñu nee Sénégal 14 millions la ñu 14 millions génne ci 5% mat na million mutul million kon 13 millions et poussière ay surnom la wala non ah surnom la mais jullit nekkatu fi jullit nekkatu fi Abdou Aziz kuy sëgg fi nekk waaye jullit nekkatu fi sa góor ga yuuxoo na noonu ca Tiwaawan da nga koy fàtte ca jumaa ja ah man de Abdou Aziz gisuma fi diine ji yaakaaru xanaa yërmande yàlla sunu waa kër maam Serigne Touba wallahi ku jaay leer ci lëndëm ci rëcc mooy ki jaay ëllëgam jënde ko àdduna bu ëllëgee yaa koy rëcc la tasari dunya bi umran yaa fata man daanu ran bi du jaafa sayandamu kun katiman li durri wal bursatana asal wadalil jilay ya mutaallimu ku sopp Seydina Muhammad defal ni ñu màggal ya rasulillah sallallahu alayhi wa sallam Muhammadu rasulillah Muhammadu rasulillah Seydina Muhammad Mustafa waaj Muhammadu rasulillah yasuru rasulillah qaati bi mawlidi دوم لنا بسرا يفي خير مولدي وخاني إلهي كل درا بجاي من لون دار خطي دون لعن ومفسدي محمدنا لم يات مثله وليس يجي مثله لو يقم السيدي مراني من المولى عتاني بلا عزا بجاه سفينة من المحمدي وسحت برب العرش عبدا لعبيا وما سال قلبي برداسات قيدي لخير البرايا من كل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لخير البرايا من قلاب بشارة ولي قاد تعظيما به نفس تعتدي تعالي لا إيسار كونها لخير الورى صرفا على كل سوددي عدياتنا تنغو لدى الله سرمدا وأنا مع الداعي إلى قبر سيدتي عوانا تعالى الحق والحق ديننا بإقدام سير جندا كل مرزدي إلى خيرنا دعا مفاسد كلها يمن وتنول من خيرات من خير مرجدي زبطت لخير الله ما لم يلح معي وصب لخير الدهر مولاي عزدي إلى الله بالمختار كصب سيدنا محمد إلى الله بالمختار وجهت مادعي عويت سلالا سافيا خير مولدي جزاكم الله أمي لنكو جالنا نك إذا تجلى إذا تيه إذا وانيه باخل ci poos yi day tax ni banque bi di am rek
waaye ñu may ñu tuuti rek ñu ngi tëj xam sa daqaayiq rek ñu ngi tëj du ci àgg sax insha allahu taala bu defee nag yàlla ñu yàlla boole jàppale ñuy sant waa Fass yi bu baax a baax ci ndigalu Sidi Ahmed seen taxawaay seen jàppale seen lépp yal na leen yàlla taxawu yàlla defal ñu tawfiq waaye bu loolu yëpp pare it ñu ngi sant sunu soxna si bu baax a baax tabaarakallahu taxawaayam rafet na yàlla na ko yàlla jàppale gën ko déggale sëriñam barkeel seen njaboot barkeel seen diggante jigéen ñi taxaw ñuy jóge Tiwaawan fu nekk jóge fa it ñu ngi leen di sant yàlla na leen yàlla jàppale ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee ñu taxawwaat suñu diine suñu julli ñu xam ko suñu càngaayal farata yooyu yëpp ñu xam ko mbokk yi ba jël na fi waaw ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu bàjjal na fekk ñëpp rek tabaarakallaahu yal na leen yàlla taxawu te jàppale leen bu baax a baax dolli sutura bi bu baax nag bu ko defee nag ku ci yor boru julli it nga jéem ca loo mën ci fay ko bëgg yàllaa ko indi rek yàllaa ko indi waaw kañ gën bu ko defee nag yal na leen yàlla taxawu yàlla may ñu fekkewaat ay at di gërëmaat Tijaan bu baax a baax ak Pape Sambare ci seen taxawaay yàlla ñu leen yàlla fayal yàlla dolli seen tawfiq dolli seen sutura Abdoul Aziz Mbaye baat bi gën di neex te yàlla may ko fi tuuti nag nday wokkatoo waaw soxna Madina min calminima min beltima no feewi Cheikh Omar min calminima ana min beltima mi anda saɗa nana walla sa nanata omo nana kanko oɗo ko bisel Moustapha aɗa andini bisel Moustapha Sy Jamil oɗo mo ndemɗa ɗo kañ haydara ko taalibu Serigne Babacar Sy inchallahu taala bisel Moustapha gonɗo Dakar aɗa andi bisel Moustapha Sy Jamil est-ce que nuyu nañu ñëpp rek waa Fass yi ñoom Madina ñoom ñëpp nuyu nañ leen di ñaan yàlla ñu leen yàlla fayal te yàlla dolli seen sutura bu baax nag ñun ñëpp ñu bokk jàng fatiha salaatal fatihi ayatal kursi suratal ikhlaasi falaqi naasi tëje ko salaatal fatihi ku ci amul liggéey yal na la ko yàlla jox ku ci amul borom kër yal na la ko yàlla jox ñi ko yorit yal na yàlla déggale leen dara bañ cee yàqu ci barke Seydina Muhammad ñu def di jàng ñaan gi fatiha nañ jàng fatiha ku nekk jàng fatiha ñu jàng salaatal fatih ñu teg ci ayatal kursi yi ñu teg ci suratal ixlaas yi muy qul huwa allahu ahad bu ànd ak bismillahi rahmani rahim ñu teg ci suratul falaq qul a'udhu bi rabbil falaq ñu teg ci qul a'udhu bi rabbin naasi ñu tëje ko salaatul fatih salaatan taftaxu lana biha baaba alxayrati walbarakati walarzaqi walqabuli walrida waltaysir وتغلق بها باب الشر والشقاوة والضلالة والطغيان والكفر والفقر والمعصية والمضرة والتعصير وتكون لنا بها وليا ونصيرا في ديننا ودنيانا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير فنعم المولى ونعم النصير فنعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. خليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون